sant yéen lay gërëm ndam yi waa Mbacke ñoo ko moom mobilisation bi waa Mbacke def autour de mat ci mat bi moo ñu may ndam buñ booloo rek jàpp naa ñu song daan ko mais jàpp naa ne lii mooy li ñu war dañ cee war a jàng ay leçons yu bëree bëri ndax ma li ma woon sànq laa dolliwaat Mbacke mérité na am équipe bu Ligue 1 wala Ligue 2 te jàpp naa ne buñ booloo mën nañu am équipe bu Ligue 1 wala équipe bu Ligue 2 kon donc nañ gën a booloo xool nga aussi bu ñëwaatee ñu tamit ñu defaat nii comme national 1 la kon déwén si tamit dinañ assuré waat montée bi national 2 te aussi tamit dañ ci assuré montée national 1 comme nii kon donc ñoo ngi woowaat waa population bi bépp ñu gën a booloo gën a nekk benn ndax sport lañu am Mbacke sport kese moo fi am amul leneen dañ waajal nawetaan yi nag le 15 bii lay commencé jaa ngeen jëf. mais président dafa nga gis maanaam mobilisation bi waa Mbacke def ànd ak match bi ak avenir bi. waaw Mbacke dañoo bëggoon dañoo namoon victoire dañoo bëggoon équipe bu yéeg kon donc mobilisation bi dañ leen ciy gërëm bu baax di leen félicité parce que ñëpp xam nañ ne dañoo booloo ci match bi pour gagner ko ñi am ñaar dërëm dugal nañ ko ñi am junni dugal nañ ko ñi am ñaari junni dugal nañ ko kon donc ñoo ngi élan boobu noonu ñoo ngi leen ciy soññaat pour ñu gën cee nekk pour yéegalaat équipe bi ku gën a kawe di félicité bu baax joueurs yi di félicité waa équipe bi di félicité entraîneur bi ak délégué yëpp félicitations à tous félicitations El Hadj Diouf nag moom moo gagné match bi ñoo ngi koy félicité moom jàmbaar la lu mu dugal loxoom daal day def la ci dugal loxoom jërëjëf. merci El Hadj non man damaa kontaan parce que bis bi ak ni mu taaroo ñu jël tur bu toll nii def ko tuddee ko président ODCAV ñu ñëw ak taxawaay bi ñëw gis waa Mbacke nii Mbacke benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar ndax tey équipe bi yéeg na waaye équipe bu Mbacke la ñuy wax kon CRD kii avenir équipe bu Mbacke la kon na ci gën ñëpp gën a jàpp man laa wax man lu ma jàpp doyul te lu ma dugg lu ne man Serigne Touba Serigne Aliou Diouf Lambaye daf ma ciy may nam autorité yi li ñu leen di wax ndax match bee passé waaw match bee passé dañoo gis xale yi bi ñu gagné bi ñu ñiilee Louga ñu am lu leen naqari daanu autorité Mbacke yi nga ñëw jàpp te effectivement loolu dëgg la ndax autorité ñoo ñu war a ñëw fii waaye jàpp naa ne am na benn autorité bu ne ci dëkk bi le maire Gallo Ba man ñi nga xam ne nii maay gayndeem ñeenti gune laa woon ne leen fukk te bëggoon naa am téeméer waaye daa am lu ci nax ndax dèjà rek jëlal naa gune yi ñaar fukki fan yoo xam maa leen jox ndékki kon autorité boobu dafa am ay gune yoo xamante ne nii ñoo ko war a jàppale di ko jàppale kon autorité boobu li ñu koy wax mooy mu gën a dooleel boppam waaye ñun ñii di ay waa këram dugal nañ suñu loxo te dootuñu ko bàyyi. waaw maa lay fay Balla di nuyu ñëpp vraiment di am kontaan ci match tey ñun ñëpp kontaan nañ xool seet na trop di remercier vraiment Mamour Sarr le parrain parce que c'est le président de l'ODCAV de Mbacké et puis mu nekk jeune bu engagé déterminé di jàppale chaque fois loo ko sollicité mu bokk ci et puis mu nekk nit am yar am respect nit ñi donc ñun dañ koy féliciter et puis lii nga xam ne moom gaynde El Hadj Diouf gaynde moom moo ko initié wax ñu ne nañ jël parrain bi jox ko Mamour Sarr donc dañ koy rafet parce que moom tamit comme dañ ko remercier di ko jox wàccuwaay parce que li yombul parce que équipe bu toll fii ngeen ñëw taxawu ko tout le monde le sait kontaan ñëpp kontaan xooli seet ko donc avenir yëpp ñu ngi kontaan ci doom bu Mamour Sarr ak muy El Hadj Diouf ak tout le monde nag Mbacke jëpp parce que Mbacke ñoom ñoo ñëw tey appuyer équipe
soo xoolee match bii ñu joué du woon match bu ñu war a gañ donte am na ay rouge lu ne mais boo xoolee match bi poussé waa Mbacké poussé équipe bi moo indi résultat bi ak période bi ñu dugalee arbitre bi refusé bi ñu amaat mental dugal beneen bi c'est le public bi donc ñu ngi leen sant di leen gërëm te di wax Mbacké lii la ñun lépp luñ ci mën di def c'est pour Mbacké mu am sport bi dem ca kaw parce que ñoo bëgg di jouer Ligue 1 loolu lañ bëgg loolu mooy suñu souhait yàlla na yàlla defal ñu remercier ñëpp vraiment ak Balla seen kat remercier ñëpp kontaan nañ trop vraiment. Merci beaucoup, merci la mobilisation Mbacké waaye ñëpp génn macha allah seen moyen seen doole ñëpp lu ci Mbacké donc wax rek football ak moom lii donc football pour Mbacké football pour la région de Diourbel ñëpp def nañ seen loxo mu doon loo xamante ne journée bu réussir la macha allah di wax que soit muy l'avenir de Mbacké wala fierté ñun ñëpp ñoo bokk lépp à chaque fois que su Mbacké wootee rek ñëpp ñoo war a répondre présent que soit ñi nga xam ne ñoo nekk ci national bi ak régional bi ñëpp benn c'est la même chose gis nañ mobilisation bi journaliste yi la population de Mbacké asiko yi ñëpp répondre nañ présent di wax rek football nii la des fois ça nous suffit de détail maa ngi ko doon wax nee naa leen il faut y croire jusqu'à la fin parce que suñu gisee final bi nga xamante ne joué nañ ko à 99 final bu repère na entre Manchester United ak Bayern de Munich Bayern da ko mëne ba 93e minute Manchester United de remonté ko 3-2 bi donc donc football tant que arbitre bu fait rek lépp mën a nekk li xamante ne moo valable mooy match bi commencé 0-0 lay commencé mais à part loolu lépp mën a am football lépp mën a am football donc wax li nga xamante ne vision Serigne Bass Mbacké gis na ko ak mental bi mu am donc ça veut dire que mu ngi monter en puissance à chaque fois mu ngi def ay choix yoo xamante ne que ay mauvais choix la mais dafa gëm que ne war na mën a tegal situation bi soo gisee passe mu def bu mu doxal Ibrahima Cissé lu nouvel entrant ak frappe bi lu am solo la danaa leen ko wax ci micro bi ma ne leen comme gardien bi dafa titulaire à chaque fois day repousser bal yi day am koo xamante ne su ñu déclenché première frappe day suivre pour jël deuxième ballon bi c'est très important li nga xamante ne moom moo nekkoon final en 2002 entre Allemagne ak ñi nga xamante ne moom mooy Brésil am Oliver Kahn dafa mën a jàpp te li ñu comprendre mooy à chaque fois su Ronaldo dóoree day bàyyi bal bi Ronaldo doon na comprendre à chaque fois su Ronaldo dóoree day suivre pour deuxième ballon yi ba Allemagne dóor ko donc football day am benn tactique des fois day am foo xamante ne da ngay xam ne fii excentré ñoo fa mën a jaar pour nga am dara wala fii militaire mu mën a perte pour mu am dara exploité ñu ko jaar parce que schéma yi day bëri technique yi day bëri tellement ba nga xamante ne que day bëri à tout moment donc nag am na solo am na importance wax rek waa Mbacké ñoo gagné la région moo gagné merci beaucoup à tout le monde en avant pour la montée pour la réussite et nga bañ a Mbacké en avant merci beaucoup à tout le monde. Bon, tout d'abord sant yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moo nu may ndam parce que c'était pas évident parce que Foyer moo jël deuxième donc préparer match bi comme ni ñu ko war a préparer ñu ñëw gis action yi nga xamante ne moom moo fi am muy benn fait de jeu boo xamante ne c'était à notre avantage ñu waroon ko exploiter mais l'entraîneur de Foyer qui est à féliciter a bien lu le jeu daal di def benn catenaccio comme le système des Italiens mu fat fépp nga xamante ne il nous a laissé le ballon mais finalement bu duggee ci troisième tiers bi foofu dootul mën a def ay combinaison parce que dañ fay bari donc loolu moo nekkoon problème bi léegi nan lay def ba déverrouiller ce catenaccio là loolu moo nekkoon problème bi mais finalement bi ñu demee mi-temps wax nañ joueur nii leen comme gaañ bi c'est pas un gardien moom day am problème mu déplacé wu boo dóoree rek mën na ko jëli comme toute personne boo dóoree bu dee demi volée mu jege loxo da koy jël mais leen rek la mënta jël mooy bu fekkee def na benn déplacement comme c'est pas un gardien de but mën nañ ko dugal mën na ko déstabiliser après nag bon on a tergiversé raté beaucoup d'occasions mais finalement on a trouvé la clé xam nga ku nekk ak sa gis-gis parce que boo xoolee ñun dès l'entame de la seconde mi-temps danoo dugal Doumbia mu dugg à la place de Bara Sylla bi ñu dawalaatee 10 minutes nga gis ñu defaat beneen changement daal di dugal Kader daal di dugg